ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Macky Sall moom. ak ni nga xamee. ñi ma wut a recevoir. Emmanuel Macron ñi ma wut a recevoir nu mu tuddati Marine Le Pen te tàgguwut Macron loolu mën na loolu bu leen ko def sax def seen xel. Macky Sall. ñi ma wut a recevoir benn opposant bu jógee fee te tàgguwut patron bi nga xam ne ñoo nekk France ba pare bi ci desaat nag mooy. troisième mandat. ñun dañ koy xeex. Macron ànd na ci maanaam sénégalais yi mun tardal seen bopp ci Macron ànd na ci wala àndu ci ñun suñu yoon ci Macron. suñu yoon ci Macron suñu yoon ci Joe Biden suñu yoon ci keneen ak keneen maanaam ñun ay sénégalais lañ. ki fi war a toog ñun ñoo koy fal. def na ñaari mandat jeexal na nañu abal ñu xool keneen. mais nag maam nekkul dañuy xool kee moo ko remplacer wala kii wala déedéet. maam yooyu duñ ci nekk ñun. macha allah calcul yooyu nekkuñ ci maam nekkuñ ci ay Macron ànd na ci ak àndu ci Macron lii la wax lii lijjanti wuñu li Macron wax ñun li ñu wax la ñuy lijjanti maanaam buñ sax tàddal suñu bopp ci Macron ànd na ci wala àndu suñu yoon ci Macron ànd na ci wala àndu ci suñu yoon nekku ci. macha allah dañuy daal di des ci candidature yu 2024 gars yi nga xam ne dañoo déclaré li nga xam ne moom moo di seen candidature ku ci mel ne ki nga xam ne moom moo di Déthié Fall jàppoon ne itam mën na leen a empêcher ci présidentielle yu 2024 yéen patriote bi. man moom su ma dee wax ay maanaam su fekkee damay wax ci ay candidature damay préféré ci wax sama candidat. Déthié Fall nag déclaré na candidature am moom baax na daal mais nag man su fekkee damay wax ci ay candidat damay préféré wax ci sama candidat ndax parce que Déthié Fall ñoo bokk coalition. ñu ngi ci ba léegi affaire yi mu ngi ko ne di rafet. bugguma wax ci moom dara. ñu gisu ko nii wala ne man nag su fekkee dal damay bëgg a wax ci ay candidat damay préféré wax ci sama candidat. waaw jàpp ngeen ni yéen itam seen candidature dana jàll parce que jamono ji gis nañu. loolu classement bi bu laagale bu laagale sëñ Cheikh loolu duñ ko négocier. ndax suñ candidat day bokkam déet. bu suñ candidat bokkul kenn du bokk. ndax parce que yi ñu koy tegal nii du jàll. bi ci balaa ma agsi ci foofu sax. ma njëkk a ñëw ci le 16 bi. président Sonko dana wuy ji comme ni mu ko daan defee. su génnee këram. dana xool mbedd mu ko neex mu jaar fa. ndax tey jii nii maanaam mars 2020 le 3 mars 2021. maa ngi woon ci cortège bi. maa ngi woon ci cortège bi. li am lépp sama kanam la amee. bi ñuy départ bi ñu départ ba ñëw ba ci rond-point bi ñu ne ñu continuer leen. dañoo continuer. bi ñu continuer ba bi ñu continuer ba bay di bëgg a dab corniche bi. ñu ne ñu ay nervi ñoo fi nekk. ñu taxaw. bi ñu taxawee foofu noonu maam fi la convoi bloqué ñu fekk ko fi arrêté président Ousmane Sonko. bu mujj bii nii. jaaraat nañ fa ñu toj vitram li ñu wax mooy maanaam sécurité moo menacé woon foofu nag maanaam duut fa jaar su fekkee dafa war a dee wuy day xool mbedd mu ko neex mbedd mu ne fii laa bëgg a jaar foofu lañ ko jaaree incha allah mu dem wuy di ci jàmm ñibbisiwaat ci jàmm. est-ce que jàpp nga itam comme dégg naa ngay dëggal ne seen candidature dana jàll waaye itam est-ce que loolu dina yomb parce que gis nañu classement bi nga xam ne kii Macky Sall def na ko ci justice bi loolu tamit jàpp ngeen ne seen candidature jàll dana yomb parce que jël nañu ki nga xam ne nag moom moo di procureur bi fi nekkoon yóbbu ko mu di Amady Diouf yóbbu ko ci la nga xam ne moom moo di cour d'appel jàpp ngeen ne itam li nga xam ne bëgg ngeen koo def dana mën a nekk seen candidature dana jàll. en tout cas daal Amady Diouf muy Amady Diouf. muy Macky Sall. amul kenn koo xamante ne bii nekkul na ñoom ñooy validé candidature wala ñu bañ ko validé. en tout cas daal ñun. pour candidature président Ousmane Sonko. li mu laaj. juridiquement avocat yi ñu ngi ci. li mu laaj politiquement nag maam ñun ñu ngi ci. maanaam Ousmane Sonko élection yu mu bokkut foofu élection du am Sénégal. loolu xalaat ko sax maanaam kii la. danaa def élection ci réew mi te Ousmane Sonko du ci bokk loolu koo xalaat yaa ngi nax sa bopp du am. jàpp nga ne itam ki nga xam ne moom moo di Macky Sall candidature am dana jàll élection 2024 yi. Ousmane Sonko day bokk Macky Sall du bokk. Macky Sall jeexal na luy war naa bu li kan dana jàll ak du jàll. ku warul bokk nga naan dana jàll ak du jàll. est-ce que loolu itam dana yomb. ku warul bokk Macky warul bokk Macky moom du bokk. Macky Sall du bokk. 2024. Macky Sall du bokk. bay wax ay jàll ak du jàll Macky moom du bokk 2024. incha allah yéen a war a jël seen ay responsabilités yéen waa presse bi. gis nga tey jii ni ma am na loo xam ne bu xasee tàmbali ci réew mi. maanaam kenn rëccu ci. te maam lu doy waar mu ngi am ci réew mi. Sénégal gii fa ñuy mujje mooy maanaam kenn dootul wax sa xalaat maam ñëpp dañuy noppi. kenn dootul wax sa xalaat foofu la ñuy mujjee ci Sénégal gi. en tout cas maanaam Pape Ndiaye man daal wax dëgg yàlla man Pape Ndiaye moom xam nga tey jii xam nga leen dafa xaw doy waar.
man maa ngi seeraan beneen Pape Guèye beneen Pape Sané bi. mu ne moom dañoo jàpp Pape Ndiaye. mu dem commissariat di ko seeti. li ko policiers yi njëkk a wax yow kon ba léegi yow yaa ngi ci biti du góogoo. kon nag wax dëgg yàlla nag maam ñun ci lan lañ nekk. Sénégal moom lépp fi am ba mu des démocratie. maam Sénégal lépp fi am ba mu des démocratie. maanaam lu ne am na Sénégal ba mu des démocratie. macha allah lépp am na fi ba mu des démocratie sa ay Pape Ndiaye lu mu def lan. même ñu ko jàpp sax li tax maanaam muy amee retour de parquet boobu ak léegi maanaam ñoom dañ la mën tax lu mu def moral muy am retour de parquet boobu ak léegi moom boobu xamul lu mu def. wax nga dëgg dañuy daal di des ba tey ci ki nga xam ne moom moo di MC Niass nekk itam ku ñu ràññee lool parce que ginnaaw bi nga xamee ne nag lenn ci askanu Sénégal gën ñoo am dëgër laaj ci Ousmane Sonko mu di audio ya nga xam ne kii di MC Niass daal dina koy enregistré woon ki nga xam ne moom moo di Adji Raby Sarr ba jotal leeral lu bari ci complot bi moom nag ñu gis ko tey mu daal di génn en tant que kilifa diine daal di génne fi nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal di wax ne jamono jii dañu ko sonal ñi nga xam ne ñoo di ay boromi doole ñoo koy topp ba mu jaral ko mu daw génn dëkk bi naka nga gisee loolu ci réew moo xam ne nag dañ ci woote woo démocratie. sëñ Cheikh Sénégal moo amul état. ñun lépp lañ am ba mu des état. maam lu ne am nañ ko Sénégal am na lu ne. Sénégal am na kuy jënd audio 10 millions xawma vidéo am na ay viol yu filmé ay viol imaginaire lu ne am na Sénégal ba mu des ba maanaam Sénégal moomu dëgg sëñ bi barke alxuraanu karim man de Baye Mbaye MC Niass de xam nga lu ma ciy wax. maa ngi wax waa kër Baye Niass. ak képp koo xamante ni maam ku gëm taraxe nga te nekk Sénégal. maam ngeen défendre ko. bu leen ko maanaam. défendre ngeen koy teg ngeen koy défendre. bu leen ko teg ci Macky Sall la àndal wala kii wala kii. maanaam défendre leen ko ngir maanaam kilifa diina la ci yéen la bokk. ndax parce que tey jii ni maam lii ñu ko bëgg a def nii. wallaahi azim suñ ko seetaanee ba mu jàll bis dinañ ñoo ñu jàpp fi benn xalifa. te kenn lu ci man dara. loolu itam est-ce que dina yomb parce que moom MC Niass kër ga mu dëkk gisoon nañ fa benn kilifa buy wax ba jot a wax ne man dinaa wax li ma bëgg a wax waaye jàpp naa ne askan bu ma waxee danañ ma saaga waaye dinaa wax li ma bëgg a wax jàpp nga ne itam est-ce que loolu xam nga tey jii am na yoo xamante ni maam man am na yoo xam ne bugguma ci sori. dafa am yoo xam ne bugguma ci sori. waaye maanaam kilifa diine boo demee bay wax di xalaat ne maam bu ma waxee danañ ma saaga. maanaam yow xoolaatal li ngay wax wala nga xool sa diggante ak askan wi. ndax tey jii yow bu fekkante bi yow da ngaa nekk ci dëgg nekk ci yoon. nekk ca li yonante bi santaane woon képp lekk ci yàlla ko yonante bi santaane képp. wallahi azim amul kenn koo xamante ne bi ñi mën naa jël benn baat di la ko teg. am na gis nga fii. kuñ fi attaqué yaa def lañ la attaqué tey jii am na ñu nekk fii nii ci mbedd yi dox kenn ñi mewu leen attaqué am na sëriñ su ne fii ci mbedd yi kenn ñi mewu leen attaqué. kenn xalaatu kenn xalaatul am na sëriñ su ne fii Sénégal sa junniy xel xalaatu yow attaqué leen sa junniy xel xalaatu ko parce que leen yàlla bàyyi ak yonent bi ci lañ nekk wallahi azim lii ñu bëgg a teg Baye Mbaye MC buñ ko seetaanee maanaam bis dana ñëw ñu jàpp fi bis dana ñëw ñu jàpp fi benn xalifa te kenn du ci mën dara. ba tey dañuy daal di dese ndax tey jii nii maanaam ki nga xam ne moo jiit réew mi 2012 xaw ma 2012 toog na fi ñëpp di ko dégg mu ne sëriñ si ñoom ñëpp a yem ay citoyen ordinaire lañ maanaam gis nga bi mu ko waxee nit ñi wax rek bàyyi noonu jaakaar nday caaxaan xëy na fi bis avant muy ànd ak sëñ Modou Kara mi mu convoqué ko ci tenue yi taalibe mi sol ñu teg ci ay quelque temps mu jàpp Cheikh Béthio def ci kaso bi ñu teg ci ay temps ñu teg ci quelque temps mu dem kar benn sëriñu Baye Fall jël oto bu mu yoroon ñu teg ci quelque temps mu dem xool sëriñ sépp ramasser passeport diplomatique yi ñu yoroon billaahi maanaam bii pa mooy gën a garaaw gis nga buñ siraanee bañ sàkkal Mbaye MC Niass mii pexe buñ sàkkanee bañ sàkkal ko pexe wallaahi azimi lu gën a pire loolu mooy am Sénégal ndax parce que maanaam ñëpp kenn muccut kenn rëccu ci waaw ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo